waxtaan bi moo yàq sama waxtaan bi kat yi di jóg sama xel wàccoon na trop daloon na doon na mën a wax waaye zikkarkat yi yëngalaat nañu ba xam naa ne affaire bi dina xaw a doy waar ñuy wax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah bismillahi rahmani rahim والسلامان على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم في تعليم والإرشاد إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة المسلمين والمسلمات، أيها الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla Thierno Abdou Badi warlul ma sama xol bi mu mën a taxaw ba ma mën a mottali kaddu Thierno Ndiol bi warlul ma ko bu baax ak si daal micro bañ a am ndax yàlla xam na ni nekkatuma fi bi ñu jooyagulee maa ngi foon waaye léegi jooy nañ ñuy sant yàlla bu baax ñuy sant yàlla bu baax yàlla bi nga xam ne moo rañaane yonentam bi ci alxuraan bi mu ne asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa Thierno Oumar Malick Sow wax na ko waaye te sëriñ bii di Abdou Bakar dem foofu la jëm waaye fab mu tudd ko ndax sëriñ bi dafa tànn bésam bii nga xam ne mooy bésu Ndooyeen mu tànnal ko bés bii di Isra wal Miraj kon fokk mu tudd ko Thierno Oumar wax na ci te Thierno Abdou Bakar dina ko leeral waaye fokk mu tudd ko rek comme man maa jël kàddoom bi Isra wal Miraj bi nag dafa am zaahir am baatin ñu xaw a mel ne lu ciy sampal laaj sëriñ bi ndax zaahir bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd benn bés ba ñëpp tëdd mu waaj a nelaw Jibril ñëw yëkkati ko mu jóg andi loo xam ne ëpp na mbaam te manqué na fas ci taxawaay ak ci yaram mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógal nga war ci bii nii ñu jógi fii dañ dafa am fu ñu war a dem mu war ci fas boobu mu tudd bag la ëpp mbaam te matul fas te nee borom xam-xam yëpp daje nañu sëriñ bi laaj bi loolu ci la bokk fu sa bot bi di tege tànku fas boobu fa dina fa tege nag gaawaay loolu mooy lan dem nañu ci àll bi balaa ñuy àgg baytil ma ñii mu jiite woon bi mu leen fekkee ñoom bi ñu dee ay at yu bëree bëri kenn ku nekk dee woon na ba ñu suul la ay junni at ñëwaat keneen ki ñëwaat ñu suul la te ñooñu la fekk foofu sëñ bi ñoom bépp fekk leen foofu mu jiit leen julli ñaar rakka te deewoon nañu ay junni at ñu suul leen ci liñ wax sëñ bi laa dama bi mu jógee dem premier nag fekk fa Adama te mu yor fas boo xam ne moo raw gaawaay bëgg nan la dem foofu Adama ko gën a gaaw ñaari Isa ko gën a gaaw te ñoom ñoo ko fa teew Ibrahima mi ko li xamaloon fekk na juróomi asamaan bu teral ba tatagal mu fekk ko sëriñ bi bismillah laa ko ñu dem ñu jóge fa nee nañu ñu dem ba Sidratul Muntaha ci si démba mu ñëw toog ak yàlla jege ko lool gën kaa jege yàlla jox ko julli damay tànn rek ay kàddu dama cay tànn rek nee nañu jox ko julli juróom fukki julli retour bi nag kenn wax ko sax wax nañu dem bi de
jaar na fii der na fekk na fi mais retour bi kenn waxu ci dara seen ab waxu leen ci dara ngeen borom xam-xam yi waaye daal bi ñu ko joxee juróom fukki julli yi Moussa wax na ko te waxuñu béréb ba waxuñu ndax ci asmaan ba nga ko fekkoon la ko fekkaat waxuñu dara waxuñu daal Moussa wax na ko sa xeet bi amuñu kattan amuñu doole dama ñu wàññi loo loolu daa bari ci gàttal muy dem di ñu koy wàññi juróom mu ñëwaat ñu koy wàññi juróom ba mu des juróom mu nekk ba tey damaa tal ñu wàññi la yonente mu nekk juróomi julli yi ci azal yàlla la Jibril Mikaayil Ismaayil juróom yi la kenn du ci wàññi dara mu nekk nit ki bopp la ñaari lox ñaari tànk juróomi kenn du ci wàññi dara Isa yaay sama mag waaye man maay sa sëriñ mu nekk ñaari bët gémmiñ dubuli benn du ci wàññi sëriñ bi yaay sama mag waaye man maay sa sëriñ juróom yi kenn du ko wàññi juróom yooyu la yonent bi yóbbuwaat xëy déclaré ko waaye juróom fukki julli yooyu ba tey ku ko taxawal yaa ngi taxawal noo koy taxawalee ñeenti rakka baragee ak ñeenti rakka gee ñeenti rakka après gee rakka ñaari fajar rakkatul fajar ñaari rakka julli suba salaatu duha juróom-ñetti rakka tisbaar avant tisbaar ñeent après tisbaar ñeent timis ñett après timis juróom-benn rakka gee avant gee ñeent après gee ñeent nga naafil fukk ak ñaar fukk nga teg ci benn safa witar benn witar bi mooy mottali timis ba ñett yooyu muy 50 net ko calculé juróom fukki julli yi juróom fukki julli yooyu ba tey nit yàlla ñu ko taxawal te ku ko taxawal dinañ lu fay la mu jëkkoon jël ñu jox ko ba tey tubaab moo ko julli yaa ngi mais ci nii ma leen waxee nii lañ koy taxawale mos naa ko wax bàyyi noonu ma lim ko comme ni ma ko limee nii mu ne ma waxaataan mu waxaat mu téye kurus ba mu pare mu xool ba mu ne ma man de bu boobaa di ñëw delloo ba cët ndax li may def den ëppal loolu billaahi wallaahi li mu ne moom di ñëw delloo ba cët da ëppal juróom fukki julli mais juróom fukki julli yooyu ñu njëkkoon jëm leen dañ koy taxawal léegi am ñu ko taxawal te boo ko taxawalee dangay am tuyaa ba bëri bi mu nekkee xat juróomi julli yi ci nii la yëpp mu delluwaat ci benn rakka rek allahu akbar jàng faatiha saar ruku siggi sujud siggi toog jeex julli jeex dangay baamuwaat rek nga baamu suba benn yoon baamu tuuti ñetti yoon ñeneen nga baamu ko ñaari yoon muy julli muy juróomi julli taxawal julli dafa am lu bëree bëri lu ci nekk moo tax Baye Nour jël bésam bii teg ko ci bés boobu di ko feetal yonente bi mooy bi mu xëyee wax ne dem naa démb bi ci yàlla jox na ma julli ñu bëree bëri wecc am ñu bëri ñu duggoon islam ñu delluwaat gannaaw ñu ne man de gëmoon naa mais comme mu ngi wax yi Makka ak baytil bi dañ ñu koy dox ñaari weer mu ne dem na fa ñuy wax de dem na juróom-ñaari asmaan yi kii def ñuy forto ñu bëri wecc am ñu naroon ñëw ñu delluwaat waaye Aboubacar ak mel na moom ñu fees benn la kii sëriñ bi yàlla de asra waxul asra abdihi layla asra bi abdihi layla kon kay ndeke du yàlla dafa rañaan yonente bi déedéet yàlla dafa rañaan ci yonente bi nii la demee yàlla dafa rañaan ci yonente bi yàlla dafa sotteeku ci yonente bi baatin ba mu wax loolu mu ngi noonu rek wax nañu rek dem na bi ruuhi wa bi jismi wa bi tanaaji dem na ak yaramam ak ruuxam déeyoon ak yàlla waaye naka la demee sëriñ bi laaj baa nga nan la demee mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wandiraɓe fulɓe jam hiire moon hilfaɓe hewɓe ɓe jooɗi
ɓe kaalata daiman ko tonken ɗemngal ngal heɗen kaala ɗemngal ngal ko ɗum darnata ɗemngal ngal ko gooko e so noon darnude ɗemngal wonko feggi ɗum yeeso fewnude jikkuji ɗi peewen kala ɗo nduuki inna tawa en tawaka ɗo juude laaɓi inna en tawa en tawaka ɗo soppude jaafi on tawa en tawaka ɗo me'o nawa en tawaka ɗo nagge nawa tawa en tawaka ko ni leñol fewnirte ko ni leñol yahrata yeeso leñol yahrata ƴewade toon so yahi justice tribunal eji yimɓe ina katte tawa ɓe kewani toon e kala tribunal mo ngalɗa tawa heɓe kattire bolle puyɗe heɓe kattire naggoñe e me'oñe e naggam e cuuɗi jonen ha fota lesdi mbiyen mi fonke ɗemgal fonko ɗemgal gonga e so noon fonkirta ɗemgal ko rewde jikkuji cenoɗen laaɓen gonden heɗen layde gonga heɗen mbadda gonga heɗen jahdira heɗen nafodira heɗen ballodira ko ɗum nawata ɗemgal yeeso ko ɗum nawata leñol yeeso si laawodir ɓe goni pewnitaɓe ndeɓe cuuti ɗoɗen pewnit so goto gori res woni hen ɓe mballa ɗum res mo jogaki tokkina ɗum totti ɗum waɗo commerce wala waɗana waɗi ɗum nawata leñol yeeso ɗum lawata pulago yeeso pour que yimɓe fu ɓe nitta mbaɗo e bille taw mbaɗo bille tan ƴettude jawɗele janane mbaɗo e bille tebbito ɓe o jannoye naggam bolle cewɗe ɗum nawata leñol yeeso sen kaalingal enen hakkalɗen gandi jikkuɗi pewani mbaɗɗe pewani wallal ngal yarata yeeso nawata ɗemngal yeeso rewde Allah heɓe jokka en ɗam ina ballodira ina layda gonga ina mbaɗɗa gonga taw gonga Allah ɗum nawata ɗemngal yeeso alhamdulillah maa ngi jégalu bu baax ci kaddu yi Thierno Mbengue ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di rafetlu kaddu bi chef du village Alassane Ba ñu ngi rafetlu kaddu yi bu baax a baax mboolem kaddu fi jaar benn bu ci nekk buñ ko doyloo woon mën nañ jox si indi mu ñaan ñu ñibbi madame benam waxal de bala ma la dem soo yeexee ma wax dem madame hono madame sous-préfet wallahi a jaaraama bi xale yi jógee foofu bi ñu àndee say kaddu rek ma xam ne kilifa bi nga waxee ñu gën a xam ne kilifa nga tey ku baax nga te nit nga xam nga doomu aadama ñoo bëri mais nit ñi bëriwul nit ñi benn lañ doomu aadama fus lañ def mais nit ñi nite ñu bëriwul benn te jàpp naa ci nga bokk ndax déglu naa say wax maire bu laay géey yal na la yàlla fee wax nañu lépp duma ci jaaraat yaa asuba defal ngeen sëriñ bi dooraat dégg bi am ngeen ñëw andi lépp def lépp tegul fukki fan ak ñaar gàmm gi ñëw ngeen tegaat ko ci defaat lépp man dooraat boobu laa bëgg waaye du ko teg lii mooy dooraat te lu ci nekk defar na lépp yal na leen yàlla fay képp tudd nañu tudd ñëpp wax nañu ñëpp Thierno Ndione moo nekk suñu kilifa bi sëriñ naa di dund mu mën booba la nekkoon suñu kilifa surtout man mii nga xam ne maa leen mag gannaaw moom moo ma dara baasin moo ma jàngal alxuraan moo ma jàngal sëriñ bi sëriñ bi suñu wax nii di jàngale du ma sax déglu ndax xam naa ni fa ma koy déggee foog ma dem di Thierno Ndione kon nekk na sama kilifa man balaa bàyyi noonu di dem tey gàmmu gi neexul ci man amul lu tax neexul bis bàyyi noonu nekkee damay sol ba rafet dem sama kër ñuy añ ay ceebe gi may def sama kër tey nag gisuma dara ndax nekkuma ci sëriñ bi laa nekk foofu rek laa nekk ci moom aw ma jot dem fenn Thierno Ndione nag ku yàlla may la billaahi wallaahi tallaahi ku yàlla nangul ñaan la ku ragal yàlla la jaamukat yàlla la mais sama papa nee na ma Nour jëlul loolu si moom ci maamam bi jógee la ko jël loolu wax lu du dégg te yàqal nag sax lu bëri mënul wax ak nit ba mu ñaanal ko mu ko weexal ko te façon bi muy ñaanee gisuma ko ci nit su ngeen ma mayee nettali ci benn su ngeen bàyyee ma bàyyi façon bi muy ñaanee gisuma kenn du koy ñaanee mas na am
dana taay bi nekk Amérique dana jigéen mu oo ko mu nekk dama bëgg nga ñaanal ma am jëkkër lii moom kenn nettali ma man ak moom loolu cer nga mu ne ko wax bismillah waaye nag yow tam di lay góorgóorlu def dara kooku yónnee ko 20 000 ñu nekk ñeenti junni cer njool jël ñeenti mun am mu ne yow lii tuuti na de ci ab caadi bi nga wax rek ndaw si mel ne lu mer mu ne yéen moom bu ñu nekkee bituré di ngeen yaakaar mu ngeen lu nekk te lu leen jox ngeen xeeb mu fett njool mu ne ko waaw baax ma ne cer njool yow kay jarul wax jox naa la ñeenti junni lekkal sa ñeenti junni nga teg ngero mu ne ma ko ne ko lekk ma ne ko ba lekkoon ak nag nan ngay def mu nga am jël nga ñeen noo def mu ne ma seetaan ma ne ko dee nag ma takk ci dañ ma seetaan ma toog ba mu toll ci ay fan wala weer billaahi wallaahi tallaahi li ma lay wax noonu la man façon ñaan boobu dama ko xamut man ñaan mu nangu laa xam wala nga ñaan bañ a nangu mais am ci ay ñeere gis biir man xaw ko bi ma koy seetaan nag ñu toog jël mi tamano ndaw si jëkk ci oo sëriñ bi salaamaaleykum cher bi ne ko aleykum salaam mu nekk sëriñ bi jërëjëf yàlla na yàlla fay li nga ma ñaanaloon aaja bi nga ma ñaanaloon di sotti na jëkkër laa la waxoon am naa jëkkër cher bi mu nekk alhamdulilah rabbil alamin yàlla ci yàlla def barke mu ne ko amin yàlla na ngeen digo mu nekk amin ma ne ko waaye sëriñ bi jëkkër ji di yomb la loolu mu nekk allahu tabaraka wa taala mu ne am naa jëkkër yoon mu nekk yàlla na ci yàlla barke mu ne ko amin mu nekk yàlla na ci ñaanal yaa mu ne ah waaye nag yoon la yoon mu nekk allahu tabaraka wa taala loolu moom naan ah waaw mu nekk allahu tabaraka wa taala masawaay ñu masante ba ko ci njool mu nekk yéen nag da ngeen jàppale ñu nekk jàng suñu xam-xam bi tamit da ngeen ñu liggéey léegi ci dara ñu def un bi partout li ma ci jaaxal nag mooy bi ñu demee ba pare ci loolu ndaw si wax na ko lii kii wax na ko lee ñu dem ba jëmmi jamono yàlla xam na bu ma ko koy laajaat boobu si mu ngi hôpital mu ngi dëkk Dakar ma ne ko yow doon sa taay bu mu mujj mu ne ma waxaatoon na wax ju rafet Touba am na doom loolu moom yokk boobu ñu ngi Dakar daa ko laajaat loolu man nag li ma xam ñaan mu nangu waaye nag def ci biir ñaan bi lu la neex comp fii def fii taxawale ko nii benn doo lekk ak la mu waxoon mu ne ma ne ko lekkal ñeenti junni mu ne su ma ko lekkee ma lekk ak ma ne kon nan ngay def mu ne ma seetaanal seetaan mooy mu jokk lii ba du ko amal ak waaye am lu ca man xam naa ndaw si tuub na lu wér ndax laaj naa ko mu ne ma tuubal na ko te am na jëkkër ku nangu ñaan la ku xam ni ñaanee la billaahi wa te waxewu ko defuwu ko soxlawu ko am ci benn soxla yàlla xam na ko billaahi wallaahi ñun ñëpp diñu testé def lu nekk waaye moom boo koy wax ñaan te naan duma yàlla duma yonente bi duma nangam moom duma yàlla moom man gaa boo defee ñu doo am dara mu ne gën a la wax dëgg de balaa ma lay ñaanal waaye dëgg bu saxee doo am dara waaye alhamdulilah am na dara te mu ngi sax ci dëggam ku yàlla nangul ñaan la billaahi wallaahi tallaahi xam naa ci dara ndax dafa am iman di jaamu yàlla dëgg jaamu yàlla bu yàgg ba léegi kenn mënu ko wax la lu dul dëgg mënoo fexe ba loolu waxal lu dul dëgg mënoo fexe ba mu lekkal la lu mu moomu lu tardé ci moom loolu ko tardé lu yeex ci moom loolu ko yeexal du wax lu dul dëgg du lekk alalu jaamu yàlla mooy liggéeyam na muy jaamu yàlla te seen mbir loolu ko wallaahi azim Baay Nuuru nag boo gisee lii am nettali woon naa ko foofu yi kanamam mu laajal ma après mos na ma wax Daawuda bi may jot surru Faatiha moo la ma mu ne billaahi wallaahi taala mosuma ci ñaan sama aajo mosuma ci ñaan aajo nit
saa bu ma ko defee dama koy jóor ñi ci biir suuf rek boobu ba tey lu mag man sama jóor billaahi wallaahi mu ne bi ma jotee sirru salaatul faatihi musuma ci ñaan sama aajo musuma ci ñaan aajo nit saa bu ma ko defee dama koy jox ñi ci kaw suuf yàlla na yàlla faj seen aajo lii kooku mos a gis ak aajo di ñu bare te waatal na ma musi ñaan aajo nit saa bu defee sirru faatiha ñi ci biir suuf saa bu def sirru salaatul faatihi ñi ci kaw suuf ba dundam jeex loolu nu muy defee yàlla du ko fay Abdou Bakhi nu muy mel tey bëccëg kenn dara amul ci dëkk bi nit ñi ñëwuñu bi ñuy ñëw fii nit ñi ñëwuñu mais xoolal ñun ñëpp d'accord nañ ne dëkk bi ak kii bi du mën a fees du lañu amoon duñ ko amaat mais bi ñu ñëw fii kenn nekku fi mais xoolal mbooloo bi tekkaaral boo sakkoon ba suba di wax duñu soxla duñu tay ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ bi alhamdulillah di nuyu ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kàddu Thierno Diop di wax ne Abdou Bakhi boo gisee waxuma ci nguur gi dara dafa wax lépp am na dara la ma fa wax waaye daal bëgg nañu li Abdou Bakhi wax dinaa ko fàmm bëgg nañu jàmm ci na réew bëgg nañu jàmm Macky Sall gis nañ ci moom jàmm wax dëgg yàlla dégg ñu ci moom ay waxantu aussi ko dégg ci moom jàmm mu ngi am ñu ngi tal di jaamu yàlla dara dérange ñu bitig yaa ngi fees dell maa ngi yaa ngi fees dell oto yaa ngi daw soo bëgg dem nga dem nañu nekk ci lii yàlla na fi yàggati man laay wax yàlla na fi yàggati wér bés bu fi jógee yàlla na ngeen andi ku ko gën kuy wut réew wutal réew ak jàmm ak dal ak diine mais xoolal rek ñaari atu lépp Sonko Sarr ñaari at lépp te Sonko Sarr justice Sonko Sarr justice Sonko ana l'islam ana sa diine l'islam Sarr ana nan Sarr ana ngor justice ana jéggale ak jëlale ndax xale yaa ngi fees della ci case tout petit bi fees della ci école yi fees della ci jàngukaay yu mag yi te ñoom ñëpp référence lañ ko la ñuy seetaan di déglu te yu mel nii baaxu ci xale yi jàng baaxu ci xale yi jàngut ñun daal suñu sañoon lépp loo xam ne dafay law di dox ñu ciy wax di ko seetaan ci ay kii di gis na fekk loo xam ne ku ko xale bu ko gis mu mën cee jàng mën cee jàng lu rafet mën cee xalaat mu mën cee jëriñu waaye loo xam ne dafa ñàkkaloo kersa amul njëriñ amul dara amul njëriñ loolu suñu sañoon du am suñu réew ñu ngi ñaan lépp lu koy taxawal arrêté ko ñu ngi koy ñaan lépp lu koy andi tamit nag nit ki bañ a def lii de ñu ngi koy ñaan madame su tey ñu ngi koy ñaan loolu yu lii ak lu mel nii bu muy law fa yàq xelu xale yi ndax xale yi léegi jamono portable ku ñuy bis rek ubbi xool lii moo xew lii lañ wax fekk sa nit di wax yoo xam ne du dara amul njëriñ madame perfect loolu la ñu ñaan du ñaan nag fi mu jàpp bi ñu am jàmm bi ñu am ñu ngi defal lii sécurité li ñu ko defal bi mu mel nii jàmm am xalaatuñu dara loolu la jëme kanam ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax dara manquewul de ci réew bi soo romb sa car billaahi wallaahi jàmm mu ngi am salaam mu ngi am nit loo bëgg jënd nga jënd su ko ñaan mu may la waaye yow nañ ñu bàyyi fii rek képp ku koy wuutu na ko gën wala mu mel ne moom ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ wax du fee du jeex fa mu jóge du fees fa mu jóge ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di jox sëriñ bi kaddu bi mu ñaanal leen wax naa leen ñaanam sëriñ bi Macky Sall soxla na ñaan Ifra Jibi Ali Sow maa ngi lay nuyu bu baax waroon nga jël kaddu Mansour Sow bu duggul maa ngi lay nuyu ba waroon nga jël kaddu Oustaz Abdoulaye Ka waroon nga jël kaddu ak ñeneen waaye dafa xëjut maa ngi déglu bu baax jigéen ñi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla
seen tekk bi ak seen jàmm bi ak seen ndaw bi yàlla leen yàlla defal yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thierno Ndiol aajo madame la préfet ba ci aajo Macky Sall mu ngi noonu réew mi na am jàmm am salaam xaalis yu am yaram yi wér aajo yëpp dañu faju. Thierno Ndiol man maa ci jiitu nag bu kenn feebar bu kenn wopp bu kenn manqué bu kenn ñàkk bébé bi ñu dajaat fii ci jàmm ak salaam incha allahu taala. Thierno Ndiol mu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na li mu war a wax imaam wax na ko rakkam wax na ko xarit tamit wax na ko kii war a ñaan mu ngi jóge Faas mu nekk seetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na moom te nee na moom tant bi maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu ko tàntal. nee na ñépp tàllal